wut jekk jàpp sama njàmb ne dem ca kam ko santoon ne ko Senghor a fiy toog de mu ne ma du fi toog ma ne ko moo fiy toog ak yam ca teg yëpp ñemewu ma ko wax ndax mbooloo te kooku kilifa gu rëy la moo ko santoon. Pape Malick doomam moo ma nettali fii maa ngi àndoon ak docteur Amadou Sall doon ko yóbbul ay garab docteur Amadou Sall magama nga rakkama nga ndale Ibou Sall moom laa jox malaanu xadara bi léegi yal na ko yàlla yërëm. Amadou Sall laa àndal keroog Pape Malick di ma di ko laaj ci sëñ Babacar Sy ci événement yooyu pour bëgg complément ci li ma Thierno Yahya li nettali moo taxoon ma laaj sëñ Pape Malick ma laaj ko ci ma ne ko dama déggoon sa nijaay joo xam ne sëñ Aliyun Kan dama déggoon ne ku bari jinne la woon te man sant jinne mu def mu ne maa ci xam dara ndax mook sama ndeye bokk ndey ak baay sëñ Aliyun Kan mu ne ma Chérif ma ne ko mu ne ma bi élection yooyu amee dafa ñëw ne sëñ Babacar génnal ci diggante Senghor ak Lamine Gueye maa yor jinne yi te dinaa wax jinne yi ñu soppi xobi garab yi def ko ay carte voteelee ko Lamine yaa ndax yéen a ngi dégg li may wax mu ne ko man maa yor jinne yi te dinaa wax jinne yi bu carte yi jeexee nañ jël xobi garab yi soppi ko ay carte voteel ko Lamine mu ne sëñ Babacar ne ko ba nga leen di gis ba nga leen di gis sëñ Pape Malick nee na ñu dem ñetti fan avant élection yi nijaayam Aline Kan mënta gis benn jinne ba di ko yónni nee na mu jaaxle nee na bañ élection yi passé ca ëllëg sa nee na jinne yi commencé di ñëw mu naan leen yéen fu ngeen ne woon ñu ne ko ñun ku ñuy wax Babacar Sy moo ñu yeewoon teg ñu benn ruq sëñ Babacar la kenn xamul lan la lii sëñ Pape Malick moo ma ko nettali te nijaayam la xam nga bu bëggoon lu duuf day duufalal nijaayam xam nga yaayam a bokk ndeeg bay ñoo bokk ndeeg bay mu ne waaye da ko ne ma ne leen yéen fu ngeen newoon ñu ne ko ñun xamuñ sax fuñ newoon bi élection yi dafay desee ñetti fan la ko ñuy wax Babacar Sy ñëw fekk ñu fi nekk yeew ñu ñun ñëpp teg ñu ci benn ruq nag moo joxe ndigal ñu yeewi ñu kooku kenn xamul lan la sëñ Babacar Sy kenn xamul lan la kenn xamul lan la waaw kenn ci ay sëñ Babacar kenn xamul lan la sañ-sañ weesu na mu ne buñ demoon ba yawmal xiyam ma tiinu yàlla ci iblis billaahi mu mayee ma ko mu ne li iblis di bon suñ demoon ba yawmal xiyam ma ne yàlla tiin ma ci iblis mu mayee ma ko waxuma ak keneen waaw Imam Moussa nee na wax na ko man duma wax lu amul mukk abadan waaw bés nag Thierno Yahya ne ma baaba sëñ Babacar baax na de waaw mu ne ma moo xew ci jamono ndax moo wuutu baayam mu ne ma waaye Alaaji Malick la kenn xamut lan la mu ne kenn xamut Alaaji Malick lan la sëñ Saliou Sarr nee na ma àggoon na ca diggante Lamine ak Senghor borom turu yàlla yi mag ci ba ñu mànkoo dajaloo ñu dañuy génne seeni kàggu yépp def ko ci Lamine pour mu gagné maam Babacar Diop njaxeer nee na moo ñëw a kii jooyam ci sëñ Babacar Pape Saliou nee nañ mi ngi ko fekk mi ngi sóonu nii di guru mu xamal ko ni ko sëriñ sépp borom turu yàlla yi mag yi dugg nañu xalwa pour li nga wax dañ nee na mu jóg ni mu soonoo yàbbi guro gis sànni na ko Babacar xaaral ma ñuy def bi gën a gaaw tëj naa buntu li jaaba benn ñaantul dootu la ñu tëj foofu la waxee sëñ Saliou Sarr bi ma doon wax démb moom lay wax ni te kenn gënu ko woon jege nijaayam sëñ Babacar Sy waaw
góor gi Babacar Diop jaxeer boobu muy wax moo jur Mansour Diop bi doon denc Fatou Tambidou ministre daawul jóg fii mooy baayam mooy maamam moo jur baayam. sëñ Abdou Lamine moo ma nettali ndax dama dugg néegam gis fa ñaari photo